ku góor ki dafa jël ku jigéen ki jël ay table daaj ab lalam ku jigéen ki wérul ànd ak sagoom jël ko di fanaanoog moom foofu su guddi jotee bëccëg gi ñu dem su guddi jotee ñu fanaan. ba waa dëkkandoo yi nii dafa ëmb. lii nag démb ànd na ak Baara sunu xarit bi nga xam ne moom la ñuy àndal ci thème de la semaine. ñoom ñu wax ak moom ndaw saa ngi tudd Ndeye Ngom. Ndeye Ngom nag nee na xombal la dëkk. waaye bala ñuy egg ci Ndeye Ngom ñu dem ci ku góor ki. wax yow kooku moo lax lool. kan ci ku jigéen ki. waaw kon moom wéer a diwul. ah wax na de wax na waa ji wax na ñoom ñaar ñëpp wax nañoo ak ñoom. nañ déglu. jox ñu. yaa nekk fii ci asalem en face police bu njëkk bi nekk fi ak soxna si tudd Ndeye Ngom. yow nga tudd. Mamadou Diallo. ñu lay woowee nan. Jàmm Africa. waaw léegi yow soxna si nu ngeen xamante yéen ñaar. waaw kii de damaa jóge fii benn bis ma dem port foofu laay liggéey dama doon jaay foofu laa doon liggéey port Molon. ma fanaan foofu bërset may xëy fajar may xëy. waaw ma gis ko rond-point gendarme fële. ma ne kii de war naa mun a fexe wax ak moom parce que man tamit wax dëgg yàlla bëgg naa ko neex na ma waaye xam naa ne soo gisee da ngay foog a déedéet waaye doo ñëwee waaye man genre yooyu laa ñeme bu ma ñëwee ma ne salaamaaleykum rek mu dalal ma ne kii de xam naa ne moom dinañ mun a waxtaan jubóo ma toog mu ñëw ma ne est-ce que ndekki nga mu ne nii ma ne ko am demal ndekki ma ñëw ànd ak moom boobu aslen fa laa nekkoon si suuf étage foofu yeew waaw ñu dem sunu yëram yi ma jël fexe dem wut sa omo foot ko waaw maa ko foot jël sama xaalis ma di benn ensemble kii mbubu waaw maa ne yooyu jar 2500 ñu ñëwaat yendaat fanaan foofu bor set waaye étage ba wàcc ne indi nga fii nii nangam sangam dugg na génn da ngeen fay jóge nangam sangam ma ne ko ñu dàq ma ñëw laal fii aba maa ngi laal bii laa laal fii lañ tëdd ñooñu aba kii sax dañ ma doon dàq foofu jama balaa boobu yow fan nga jógee ñëw Dakar fii. man Tamba laa jóge man Tamba laa juddoo ñëw naa fi en 78 79 Caaroy laa njëkk a nekk foofu la sama kër nekk sax sama yaay bu mu demee ak sama nijaay kër gi mënu ma fa dem nekkaat foofu parce que il faut ma am sama kër bopp parce que man fu mu ne damay liggéey man lu may liggéey fu mu ne liggéey ak gouvernement bi man loolu laay liggéey man du liggéey sama bopp laay liggéey. lan ngay liggéey gouvernement. liggéey gouvernement bi mooy ko liggéey. xam naa lu ñu arrangé wul. gindil jafe-jafe xam naa ko lu ñu indil jàmm xam naa ko. damay liggéey rek xaw ma lu waas du ñàkk fu ma nekk waaye mënuma ñu may taxaw yenn dama bëgg sama bërëb spécial boo xam ne maa géré bu ma sañoon sax waxuma la géré Afrique si boppam ma géré ko mun naa ko ma la Sénégal si boppam boobaa Afrique la ñuy wax parce que man dund jàmm Afrique laay dund parce que lu ñuy dund baaxul. moo tax léegi nag loo bëgg ci ndaw si. léegi kii dama gis boobaa ba ma gisee man bëgg naa ko parce que loolu manqué na ma war na am jabar lu yàgg. waaw lu tax mënuma am jabar lu yàgg. parce que dañ ma retardé loolu bëri. à l'âge de 16 ans nga jàpp nit ki tëj ko si jeel bi. boobu xale kay jarul tëj. lan la loo def lan la problème ma doon garder oto bi ba ma ñëwee pare-brise bu ndaw bi moo toj. ñu jël ma benn tisi piis moo fa nekkoon te loolu dafa jar. te correctionnel lañ ma si tëj nga ne ma leen 95 laa libéré. 90 ba 95 maa ngi foofu. maa ngi woon 100 mètres bii for bi ak 100 mètres. dañ ma retardé loo lu bëri waaw dañ ma retardé loo bu ñu ma retardé loo tey nit dañ koy éduquer. léegi fi mu ne ndaw si Ndeye Ngom mi laax loo ci bëgg ci moom. Ndeye Ngom su ma amoon sañoon tey damay am sama kër dugal ko si mu doon sama jabar. léegi xam nga ay mbokkam. mbokkam fexe naa boo laaj naa ko keroog mu ne ma yaayam mu ngi. waa xombal mu ne ma yaayam moom rek la am doom. ma ne ko yow waroo woon jóge sa wetu yaay parce que yow yaa waroon dimbal sa yaay. tout faire su ma amoon moyen damay ànd ak yow ba si sa yaay ma gis sa yaay parce que yow dañ la war a dimbal. même bu dul loolu sax moom dañ ko war a dimbale. léegi fi mu ne nii est-ce que ëmbul. kii ëmbul laaj naa ko ëmbul parce que man ba ma nekkee moom ba léegi sekk moom lenn su ma sekkoo moom damay ne waaw moom arrangé man wax naa ko ma ne ko buñ ko defee sax loolu mooy gën mu ne noonu bàyyi may bu njëkk ak loolu yëpp ma ne ko kon de loolu sax baax na mu ne ma bàyyi ba si kanam waaw ma ne ko comme que ba si kanam loolu garaaw man tama muñ ñuy waa ji tamit bu àndee xelam du lool de du loolu léegi nag Ndeye Ngom ku jigéen ka ca boppam wax nañu ak moom déglu ko. noo tudd. Ndeye Ngom. foo dëkk. xombal ci fan. Kër Misaan Jeng. Kër Mbisaan. Jeng. sa papa nu mu tudd. sama papa Misaan Jeng la tudd. yow lu tax nga sant Ngom. waaw Misaan Ngom. dafa gaañu. Misaan Ngom la tudd. sa yaay. Fat Jeng. sa yaay Jeng la sant. waaw. ana sa yaay moom. sama yaay mi xombal. kañ nga gëj xombal. gëj naa fa de. ana musoo am jëkkër. déedéet. am nga doom. déedéet musuma am doom de. musoo am jëkkër tamit. paa bi nag da nga ko bëgg moom Mamadou Diallo bëgg nga ko. bëgg naa ko kay.
bëgg nga ko. waaw. léegi bëgg nga ñu may la ko jëkkër. waaw. bëgg nga ñu may la ko jëkkër. ku la ko may di nga sëy ak moom. waaw. waaw nit ñi ñu ne da ngaa ëmboo. kamoo ko. am na ñu ko wax de. ñu ne paa bi da laa ëmbal dëgg la. déedéet. ëmbu ma de yow foo ko déggee. man de dégg naa ko yow wax ma rek. fii nii. waaw. mooy foofu ñu njëkkoon a nekk. waaw. déedéet. tekkuñu dara ba léegi. xanaa waa étage boobu ñoo la ko wax. dama lay laaj rek yow. sekkuñu dara man sekkuma moom dara de. musu leen a def dara. déedéet. yaa ko wax. waaw. da ngay wax de fekkee da ngaa ëmb ñu jël la yóbbu l'hôpital ñu xool la faj la ba xam. man ëmbu ma de. man damaa toll ko fu ma ëmbee sax. tollagoo foo ëmbee. ankay toll naa si kay. léegi nag loo bëgg seen diggante yéen ñaar. loo bëgg seen diggante yéen ñaar léegi. xanaa bu si kanamee kay ñu mën a maye sëy. ci kanam kay léegi mat na di jot na. waaw baax na heure boobu baax na. léegi fan lañ leen di maye dañuy dem xombal wala fan lañuy dem. ci jumaa ji rek dañuy dem. duñ dem gis sa yaay. xombal Tamba yëpp la ñuy dem. am nga ay mag wala ay rakk ak yooyu. déedéet parce que sama yaay man taxul laa am si doom. sa yaay yow rek la am ci doom. gëj ngaa gis sa yaay. trop gëj naa gis de. waaw. loo doon def Dakar fii. ma doon liggéey kay waaye temps yi laa bàyyi liggéey. foo doon liggéeyee. man fii laa doon liggéey côté Texaco Pikine Texaco. côté loo doon liggéey da nga doon liggéey ci kër wala loo doon liggéey. ci kër. ñooñu xam nañ ne yaa ngi fii est-ce que. man foofu bàyyi naa fa bu yàgg. ana sa mbokk yi sa nijaay say rakku yaay ak yooyu. sama rakku yaay sama yaay benn rakk la am. nu mu tudd. kii la tudd Saliou Dieng. waaye kooku gaañu na. waaw kooku. man daal fu mu ne nii dimbale ko rek laay def lépp laaj naa ko. laaj ko si yaayam ba mu pare ma ne ko léegi yow danaa fexe ñu dem si sa yaay ba sa yaay après ñu jóge noonu dem Tamba waaye su ma amoon ñu ma dimbale fu ne dem naa keroog bopp buntu pale policier yi sax moo taxaw caméra mu wax mu ne dina ko yónnee président Macky Sall suñu ma jàppale woon même bu dul kii dinaa dimbale moroom dimbale ñeneen ak ñeneen ñu bari na projet yu ma war a projet ñu may dimbale léegi nag suñu nekkee ñun ñëpp benn la ñu lu tax defuñu l'argent du monde dañoo waroon def l'argent du monde Tamba war naa fa defar sama yaay tamit bu mu gaañu ndeysaan maa ngi woon jeel ba tamit waroon naa fa dem ba léegi mënuma dem jafe-jafe dañ ma retardé loo bu bëri ñu dimbale ma si maay jàmm Afrique maay dimbale jaam yi ñoo war a dimbale jaam yi lu may dimbale jaam yi sama xel sama xalaat waaw man démb laa du tey man démb laa maay cappacooli boo xam ne jàngoo l'école jaaxal gaañu ku jàng di nga ñëw ma jàngal man dong maa ko yor maa fi ne voilà nañ ma si jàppale Ndeye Ngom su ma amoon sañoon tey su ma amoon tey damay am sama kër dugal ko si mu doon sama jabar